al wirdul maquusu min allahi bi wasitati rasul mooy wirdu sëriñ bi wirdu murit wird nag ngay njëkk a wax mooy lan mboolem aqtaab yi borom tarixa yi ak turuqu suufi yi li ci ëpp kenn ku ne ci ñoom am na dog yum daa yor ay xisbu ay ahsaab yum daa saxal di toog ci barab di ko def di teewlu boroomam di xalaat boroomam ngir mu doon lu muy doxale diggam ak boroomam mel ne wasila mel ne yéegukaay mel ne escalier waaye da koy wutal waxtu bu jotee mu bàyyi lépp dem toog lu mu ko mënoon a fekk mu ba ko di teewlu boroomam di ko wird loolu mooy ab dog boo xam ne du dog benn yoon waxtu ne da nga koy def. loolu yi nag am na ci ñoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko jox am na ci ñoo xam ne nee nañu dañ leen koo jox ci lu dul gént yonent bi moo leen feeñ jox leen ko. boo dee xool ku mel ne Abul Hasan As-Saadili as-Cheikh Abdul Qadir al-Jilani as-Cheikh Ahmad at-Tijani ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. waaye muy dem ba ci sëriñ bi bi mu ñëwee ci jamono dafa fekk Cheikh Ahmadul Mbusoobi nijaayam yor wirdu Qaadir sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali waajuram bu góor yor wirdu Qaadir ñoom ñi ngi jëlee woon seen wirdu Qaadir ci Cheikh Sidiye mu mag ma Cheikh Sidiye Muxtaarul Kunti mu mag ma ñoo àndoon ñoom ñett sëriñ Mbusoobe sëriñ Mor Anta Sali ak Libaas Silla bàyyi sëriñ Mañaaw Silla ak Soxna Jeng Silla Libaas moom yi mu àndoon ak ñoom ñaar ñi dem gànnaar jëli fi wirdu Qaadir ci Cheikh Sidiye Muxtaarul Kunti mu mag mi sëriñ bi wax ci masali moom nga dégg mu naan xutbir raxa xawsil wara xutbir raxa al muxtaari ka say xañ kunti si andoore moo ñu ko joxoon ñu daa dajale seen addiya fii Sénégal at mu ne ku bëgg a joxe sa addiya te bokk ci ñoom rek kenn dem yóbbul la ko mu yeesalal leen ñaanal leen ñu del si waat loolu moo doon dox ci mag ña bi sëñ bi ñëwee nag jël wirdu Qaadir bi ci waajuram sëñ Mor Anta Sali wér na ko juróom-ñetti at gannaaw bi sëñ Mor Anta Sali génnee àddina dem na gànnaar ak tànkam ngir yeesal wirdu woowu yeesal na ko dem na ba ca barabu Cheikh Sidi Muxtaar Kunti fekk fa doomam it ja doon na mbir ma mu yeesal wirdu wi ca moom. am na ci mbootum wirdu yi loo xam ne it ci as kamara mi nga xam ne ku ne xam ne boroomu cër la woon bu làqu woon te nekk ndar ci la ko jëlee ak yuñ ko batale woon yoo xam ne kiy doon mbootum wirdu bi moo ko koy laaj waaye dana am bu ma la ko doon misaal code bu mu koy jox buy xam ne kii moom wirdu woowu waaye ba sëñ bi dikkee ku ma sa ñëw ci moom rek du wax loola. waaye ba sëñ bi ñëwee rek la tudd loola moo xam ne moo ko moom mu jox ko gannaaw bi mu yor wirdu Tijaan juróom-ñetti at gannaaw bi mu yor wirdu Saasali juróom-ñetti at ñooñu nag ku ci ne dafa tërbiyewu wirdu bi wirdu ko nam ko war a wirde sellal ko fonk ko teral ko ba borom wirdu wa feeñu ko jox ko sirru wirdu bi jox ko ndigalul wirdu bi mu sanc lu kenn sañut bi mu demee nag ba gànnaar diir bi lim ne ci géej gi nag dafa boole alquran ak tudd yàlla ak julli ci yonent bi làmmiñ wi di ko wax loxo bi di ko bind xol bi di ko fas di ko yëg cër yi di liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam waaye bi mu ñëwee ba gànnaar nag ngir àggale liggéey boobu ak mottali liggéey bi juróomi fan ci koor tolloog xam nga ne sëñ Chouaïb bu moom it juróomi fan la gane woon adduna juróomi fan yooyu moo tolloog yim jote wirdul maquus min allahi bi wasilati rasul ndax yàlla dafa def benn bis mu génn dem Sarsara bi mu demee ba Sarsara bi muy xëy siwaat ci juróomi fan ci koor gi bi muy ñëwaat la egsi rek taseeg benn naar bu ne woon ci gàdd gi siyaare sëñ bi ba noppi naar boobu am murid la mu daal di ko ne tey de andil naa leen lu yéeme bis ne ki tey am naa sama wirdu bopp woo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko jox ci li dul gént ci tund wee laa taseeg moom mu saafonteeg man joxal ma ko boppam sama ko kon nag gaawal andi këyit ak daa masala ko ma njëkk la koo jox ku ñëw Xasan kooku ay doom daan nañ fi ñëw ak i sëtam mooy ki njëkk jël wirdul maquus ñu tàmbali ko nag di ko joxe sëriñ bi di ko jox mag ñi kenn par kenn jox na ko sëñ Amsatu Jaxate jox ko ndigal mu joxe ko jox na ko maam Cerno Birahim jox ko ndigal mu joxe ko waaye noonu mu ko joxee nag ni la daa joxe wirdu yëpp it nag ndax am na wirdu wu ñuy wax al musabaatul ashri muy fukki yëf yoo xam ne bu ci ne juróom-ñaari yoon lañ koy wërd loolu yi joxoon na maam Cerno Birahim ndigal ne ko koo yéene mu texee na nga ko jox te na nga xam ne ku koy jëfandikoo duñ la bindal bàkkaar te ku koy jëfandikoo faaw da ngay texe musabaatul ashri boobu maam Cerno daana ko jox ñu bari
waaye noonu it la daa joxe wirdu Qaadir ak wirdu Tijaan ak wirdu Saasali joxoon na Ceerno yëpp ndigal li ne ko ku la soob dee leen ko jox waaye nag bi mu xasee am wii ci gànnaar nag ku muy joxati wii la lay jox waaye teewul nag bari na lool taalibe bi ñëw yoroon wirdu Tijaan mu yeesalaatal la ko ne la boroomam jox na ma ndigal ci ma sañ koo joxe kon joxaan naa leen ndigal nga yor wirdu yi ba noppi doon taalibe Sëñ Tuubaa bari waa ne it ku doon Qaadir dikk def ko jébbulu mu yeesalaatal wirdu Qaadir jox la ndigal nga di ko jëfandikoo. yaakaar naa ne boo demoon Daarul Muxti am na ci seeni kilifa ñoo xam ne kii wirdu Saasali lay wird te maam Cerno ko jox ko ci ndigal te sëñ bee ko jox am na ca koo xam ne wirdu Qaadir lay wird ba tey te maam Cerno ko jox te da ko ne sëñ bee ma jox ndigal naa ko joxe yow wirdal lii am ca ñoo xam ne wirdu murid bii dañuy wird am ñu boole yëpp waaye lépp génnut sëñ bi kon dafa mel ne ñu baax ñëpp dañoo boole lañ gën a baaxle boole jox ko mu di ko joxe ni mu sañ a joxe wirdu boppam. ba ca topp mooy ndax ku doonu murid da ngaa war a wird maaxoos far force nga xam ne sëñ te bañ la déedéet ab sart la ci yeneen turuq yi ci des waaye du sart ci yoon bi ndax sëñ bi am na ñum ko daa jox am na ñum ko dul jox. am na ñum jox ndigalul ñu di ko joxe it waaye am na ñoo xam ne nekk nañ feek sëñ bi di ko jox ñii mu nekk seen kanam te du leen ko jox ñoom waaye daal li gën a wér mooy nga jëfandikoo ko moo gënal sëñ bi te moo gën ci yow murid bi ndax moom day boolem ñu jaxasoog moom ni ci keppaaram ba ci soxna yu mag yu tedd yooyu nekkoon di ko liggéeyal ci kër gi kenn ci ñoom ku ma xam ku daawul wirdu maaxuus amut ñoom ñëpp ko daa wér fàttaliku naa ci rek ñi ma mujj xam soxna Njaxat Silla ba ci soxna Faati Amar mii ne woon ci wetu kër Sëñ Suhaybu ak soxna Awa Demba Touré ñooñ ñëpp ku ci ne ci sunu ngone da ngay gis ne bu takkusaan jotee day yor dogam di wirdu maaxuus du wax ba kër mu yàgg kon loolu ña ngi ko tàmmee ci kër gu mag mu mel ne murit boo xam ne daal da ngaa bëgg a dàkk bëggu sëriñ bi da ngay yor sa dogub alxuraan bu dul jénn yor sa dogub xasida bu dul jénn di wirdu maaxuus ca waxtoom boo amee ngànt ba xaw a tardé nga fay ko leneen lu baax loo man nga di ko ca dolli te bu mu la yàqal liggéey boo xam ne da nga cay wut loola lew loo sàmmee sa ngor ak sa njullit ak sa murit maaxuus nag am na akmal ak xafif ndax wi ci sëriñ Saalixu yoroon nee na sëriñ Amsatu moo ko jox ne ko sëriñ Tuubaa moo ko jox woowu gudd wi la mooy yu njëkk a joxe waaye wi sëriñ Suhaybu bu yoroon moom moo gën a mel ne lu gën a yomb moo gën a woyof waaye woowu it am na wu gën a woyof waaye wi sëriñ Suhaybu bu yoroon nag bokk na ci mujj soppi ndax dana am lu mu ciy wàññi ngir ñenn ñi amut kii man koo jëfandikoo te buñ ko jëfandikoo mel ne jëfandikoo ñu mat wa te teewul mooy gën a yomb ci ñenn ñi woowu nag boo demee sëriñ Suhaybu bu mollu woon na ko jàpp naa ne sax mool ba la ko sabab ci man mii la jaare ndax sëriñ Cheikh Saliou moom ma yónni woon ci moom di ko ci laaj ndigal ak bëgg mu jox ko mu bindloo ko sëñ Abdou Lahad ba mu àgg mu bind aw kayit jox ko ci ndigal kayit woowee man mii la ko jox mu yët ko sëñ Saliou ñu doxee ca far mbind moom mi bind woon sëñ Abdou Lahad Suhaybu bu ñu far ko móol mu ne nañ ko móol benn yoon ndax ko soxlaati wirdu bi ñu mën la koo jox kon boo gisee mbind moom mi sëñ Abdou Lahad Suhaybu bu bind mooy bi nga xam ne moo gën a woyof te ci yi mujj soppi la bokk loolu la ko sëñ Madu Lamin Jóob wax moom sëñ Suhaybu moo tax moom la daa jëfandikoo teew nag boo ci jël baax na yëpp a yem waaye bii di yomb na te mooy gën a yomb ci ku bëri wutu jot lool te boo ci jël rek ñooyam ñàkk yor wirdu murit nag teewutu doonu murit waaye murit buy jaamu yàlla di jàng alquran di jàng xasida boole ci di wirdu maaxuus nag jàpp naa ne moo gënal sëriñ bi ku ko du def ñàkk gaa def nag teewutu doon murit sart yi nag bokk na ci nga baalix ñu togg la jëf bokk na ci it nga di ko def gannaaw julli fajar balaa jant fenk ak takkusaan balaa jant so bu la rëccee ci suba gi mën nga koo fay ba zawal ba une heure wala une heure mooy quart waxtu bi day soppi bu la rëccee ci takkusaan gi mën nga koo fay ba gee comme ni ñuy fay julli bu la lor am day muxtaar am daru yi waaye bu fekkee gone nga te xat na ci yow te mën a góo ko jàppale lu jafe la ci gone ndax boo ko xasee tàmbali na nga yëg ne faaw ngay jàngal xuraan sart yi mooy faaw ngay jàngal xuraan lu mu néew ñetti isib wala ñaari isib génn wàll tey faaw julli mbooloo ngay julli te yu baree bari dañ la koy tere kon boo ci xasee tënku moomatoo sa bopp am na nag lii ma la wax muy mustabaatul xashi boo demee ci moolub maaxuus boobu tafal nañ ko ci boole nañ ko ca googu moom fukki yëf la yuy wax juróom-ñaari yoon yomb na lool te sëñ bi nee na xiila laha tuxni anil awraat wala yuxni anha wirdu nee na boo koy def mel na ne yaa ngi wirdi yëpp te wenn wirdi mënu koo wutu te moom la waxoon maam Thierno ne ko na nga ko jox taalibe yëpp moom ndigal lu matale la ci joxe woon na nga ko jox ñëpp koo yéene mu texe na nga ko jox kon jàpp naa ne ko ëmbatub jotit
man ngaa jàpp ci musabbatul ashi boobu donte sëñ bi defalu ko boppam tànnal nanu ko ba jox nu ci ndigal ñu mën cee jàpp ba keroog ñu mën a def maxuus ku amut kàttanu yor maxuus ndax maxuus kenn du ko jàpp di ko bàyyi te diis na sart yi diis na kon xaw a dem ba doon muskallaf ba xool sa bopp ba man ko door koo jël ndax boo ko xasee jël doo ko bàyyi. kon maxuusa ngoog musabbatul ashi ngoog xasida yi sëñ Tuubaa ngoog loo ci jàpp boo ko bàyyi boo ko bàyyiwut àgg sëñ bi incha allah.